أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di fas yéene def fàttali bu gàtt rek ci bés bi nga xam ne mooy bésu tamxarit, nga xam ne mooy fukkeelu fan ci weeru muharram, nga xam ne mooy atub jullit yi, weer ba ci njëkk. taasuwaa la ñuy wax ak ashura mooy juróom-ñeenteelu fan bi nga xam ne ci guddi la ñuy def reer yeeg yooyu. buñ xëyee nag def ay ñaan muy tamxarit. lan moo waral ñu koy def? ndax loo xam ne dañ ko sos ci diine te bokk ci woon la wala danañ ci indi ak leeral incha allah. léegi nag jullit ñaari peesekaay rek la am, muy alquran ak sunna. lépp loo xam ne mi ngi koy def te dëppoowul ak alquran dëppoowul ak sunna rek na ko ba. lépp lu mu peese ci ñaari peesekaay yooyu te dëppoowul ak ñaari yooyu rek julli da ko war a ba. tamxarit nag pour ñu xam liñ ciy def, maanaam bidaa la, lu xaraam la wala xaraamul, dañ koy jéem a natt ci ñaari yooyu incha allah. fi ñu commencé mooy wàllu reer yi ñuy defar ngir bégal ku nekk bégal njabootam. boo xoolee ci xadis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na ay xadis yoo xam ne wax na ko ci ngëneelu koo xam ne mooy day bégal, dafa dëkk ci bégal njabootam. bokk na ci xadis bi mu naan xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. ak yeneen xadis yoo xam ne kenn mënu koo takk. bégal sa njaboot nag baax na bés bu nekk, chaque jour nga di ko def. waaye nag rawatina bés boo xam ne nee nañ bésu nangu ñaan la, bésu ngëneel la. lan moo tax? ndax dafa nekkoon bés boo xam ne yàlla yonent yu bari ci la leen mayee woon jàmm, ci la leen muccalee woon. yonent yàlla Ibrahim bañ koy lakk ca safara wa, bésu tamxarit la ko yàlla musaloon ca safara woowule. yonent yàlla Muusa nga xam ne moom moo xaroon géej gi, mu jàll moom ak ay nitam, Firawna daal di lab, te ba mu sànnee yet wa rek ci la géej gi xar. yonent yàlla Muusa bi ko yàlla di defal karaamu boobu ci bésu tamxarit la tombeloon. yonent yàlla Nuux nga xam ne moom moo defaroon gaal ga gannaaw ba ko nitam yi sonale ba yàlla alagee leen tukkal àdduna. bés ba nga xam ne àdduna mi ngi sosuwaat ba gaal ga di teer, bésu tamxarit la woon. yonent yàlla Yuusuf ba ko yàlla di muccal ci teen ba, bésu tamxarit la tombeloon. ak yeneen yonent yàlla Ayub ba ko yàlla di wéral ci feebar ba, bésu tamxarit la woon. kon yooyu yëpp nag tax na ñu xam ne kon bésu tamxarit bésu nangu ñaan la, bésu nangu ay jaamu yàlla la. moo tax suñ mag ñi doon ci def loolu yëpp. lépp luñ doon def rek ci bésu tamxarit ñu yokk ko ba ci sax bégal sa njaboot. buñ xëyee di def ay ñaan yooyu tamit ci loolu rek la aju. ndax lu nekk danga koy def fa nga ko gën a yaakaaree. booy wut dara fa nga ko gën a yaakaaree nga koy wutee. hakaza moo tax ñaan fañ ko gën a yaakaaree ak jaamu yàlla ñu koy def ci bés boobu. naan la nga lelli say we, sangu farata, was sa karaw naq, was sa karaw poqutaat. loolu nga xam ne ci fitra la bokk, ci civilisation la bokk, civilisation boo xam ne l'islam moo ko indi. niki noonu tamit def ay ñaan, julli ay rakka, nga xam ne loolu fi lañ ko fekk, ndax yàlla moo wax ci alquran ne ñaan leen ma nangul leen. naafila tamit loo ci mën di def rek nga bëril ko, rawatina ci heure yi nga xam ne dañuy nangu ñaan, rawatina kon bés bu mel ni bésu tamxarit. niki noonu tamit di ci seeti ay mbokk, di ci seeti ziyaara ji boroom xam-xam, di ci ziyaar boroom xam-xam, di ci dox mbokk, di ci baaluwante xaq, di ci tësngalu, di ci sañse. loolu yëpp ngir ngëneel yi mu am moo taxoon suñu mag ñi daal di ko ci def. kon amul lenn loo xam ne daf cee sosu loo xam ne wuute na ak diine, wuute na ak sharia.
bu fekkoon nag la sosu moom wuute na ak diine wuute na ak sharia ñu mën a wax bidaa bu bon la te su boobaa du jëme borom ci lu dul ak réer. waaw mais feeg ñi koy mën a layal ci alquran ak sunna rek dara xaraamu ci, dara nekku ci luñ tere. xanaa bu fekkee am na luñ ci tere mooy góor ñiy jaxasoog jigéen ñi di sol yére góor, jigéen ñi di sol yére góor, góor ñi di sol yére jigéen. loolu moom sharia daf ko dàq ci lu dul sax bés boobu, rawatina bés boobu di tëgg ak di fecc di def yoo xam ne dafa wuuteeg jàngale lislaam, kooku moom dafa xaraam. waaye leneen luñ cey def lu nekk rek dagan na moom tamxarit, comme niñ ko gisee suñ mag ñi di ko def. kon amul lenn loo xam ne sharia dàq na ko ci, amul lenn loo xam ne tamit lu ci xaraam la. kon loolu lañ ne woon kon ñu fàttali wante ko, ndax lépp looy def ci lu baax rek seetal bés ba nga xam ne wala heure ba nga xam ne ci lañ gën a yaakaar ne yàlla dana ko nangu nga def ko ci. loolu rek moo waral lu ni mel. te tamxarit nag bokk na ci bés yi nga xam ne ñoom lañ gën a yaakaar ne yàlla dana nangu, muy ñaan ñuy def ci guddi gaak yépp, nga xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu jar a profitoo la ngir def ko. donte nag sa dund gi yépp chaque jour dañ cee war a profitoo, waaye am na jour yoo xam ne nag boo ci defee benn yàlla fay la fukk. jour yooyu nag ci nga war a gën a góorgóorlu ngir am lu baax. léegi tamit ku wax tamxarit wax li ci xewoon ci ay xew-xew lu demee ni ki Karbala nga xam ne fa lañ reyee woon Xuseyn. ci jour tamxarit tamit ci lañ reyee woon Seydina Xasan. yooyu ay xew-xew la yoo xam ne xewoon na ci tamxarit gaa nga xam ne waa alu bayti rasul ñoom la daloon. waaye feete giñ koy feete dàqante wut ak ne dañuy kontaan wala dañuy def loolu, ndax feete gi waxuñ ci dara lu dul ñaan ak delluwaat ci yàlla, jaamu yàlla kese. loolu mooy feete gi. kon bu fekkee bés boo xam ne la ñooñu dañ leen cee reyoon, ñoom ñu shahid ci dem ci aljanna, ñu koy feete ci ay ñaan ak jaamu yàlla tekkiwul ne kon dañoo kontaan ci seen ak dem. ndax ñaan ak jaamu yàlla moom jamono bu nekk lañ ko soxla, bu ñu kontaanee ak bu ñu nekkee ci naqar yépp. kon daal ñi nga xam ne dañuy wax ne kon liñ ciy def dafa xaraam wala ay bidaa la, bëgg ko teg foofu, yaakaar naa teguwaay ba du dëgër. ndax lépp loo xam ne nit ki gis na ko ci yokk ko ci jaamu yàllaam day dugg ci kaadaru naafila. day ñëw ci àtte Bilal ibnu Rabah radiyallahu anhu ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko maa ngi la gis ci aljanna ngay yéeg ci ay daraja, ci ay maratib. mu ne ko damay def lan moo la fi yóbbu, mu ne ko damay def saa bu ma jàppee rek julli 2 raka. yonent bi rafetlu ko. loolu sunna xasana la, sunna bu ñu rafetlu. sunna xasana nag mooy tolloog bidaa bu ñu rafetlu. sunna xasana la ci bi fi yonent bi nekkee, waaye bu fi yonent bi jógee bidaa bu rafet la. ndax bidaa bu rafet alquran daf ko lan saxal. waaw wa rahbaniyatan ibtada'uha, ba muy taggu ñi nga xam ne xeet yi nga xam ne jiitu woon nañu bokk na ci nam leen taggee loola. da nga dégg nag ku naan sharia ba nga xam ne ñu jiitu ñoo ko doon def la ci dagganoon valable suñu bos, waaye valable suñu bos valable na ci suñu bos fii ak gisuñ texte boo xam ne daf koy tere. ndax gisuñ benn texte boo xam ne day tere loolu. xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bidaa bépp bidaa réer la, kooku bidaa bu bon la ci namm. ndax Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam daawul dajale nit ñi ñuy naafila ci jàkka ji. Seydina Omar moo ko commencé, te ci ginnaaw yonent bi la ko commencé. ba mu gisee nit ñi bëri daf ne ni'matil bidaatu hazihi, ndaw bidaa bu baax. kon waxam jooju moo firi xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, firi waala tamit aaya bi ñu jàng léegi. kon diñ ci def donte loo xam ne lu sosu la, waaye mënoo ko dàq ci alxuraan ak ci sunna. waaw ndax bu dee julli moom kuy julli doone ko li ngay def dafa xaraam, ak heure bu mu mën di julli, lu dul heure yi nga xam ne dafa xaraama naafila te ñu jàng ko ñun ñëpp. ku toog di ñaan nga ne ko li ngay def dafa xaraam, wala ku toog di tudd yàlla, loolu munta xaraam mukk, ndax alquran moo ko santaane ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. koo xam ne day bégal njabootam ci togg ay lekk yu neex, ñëpp bég ñëpp kontaan, mënoo ko wax li ngay def dafa xaraam. kon loolu lañ waxoon nañ ko leeral. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.